Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam mooy thème bi ñuy waxtaane. Muhammad lan la yonent, lan mooy yonent, lan mooy malaayika, kan moo yónni yonent yi. moo tax xam na ndax mooy njaal beenu lépp. suñu borom tabaraka wa taala moo yónni yonent yi, dafa sàkk mbindeef yi bëgg leen a wàcc ci lëndëm. suñu borom nag amul du jëf ci cause li ñuy wolof di wax illa lu arabe wax illa maanaam nangam ji nga def lu ko waral. suñu borom féeti na kaw illa cause kenn du ko laaj li tax nga def li nga def ndax bari na ci loolu yoo xam ne bu ñu ko waxoon du xaj ci suñu bopp. kon ñu bind fi waaye ci coobaram rek ñu teg yenn ti xalaatkat yi philosophie naan suñu borom bind fii nature ci moom mënu ko bañ a def ni ki jant bi bu jant fenkee rek rayon yi maanaam ceeñeer yi am nga xam ne jant bi mënul ñàkk am ceeñeer di ko misaale yi mel noonu. bu saxaar yooyu nga xam ne safara yu ko yu tàkk ba indi saxaar si fokk ajuwul ci volonté suñu borom nag bind dafa aju ci coobareem. ñu laaj itam lu waral mu tànn ay jamono bind woon ba mu yàgg muy bind te moom daraam sosuñu loolu itam du ñàkk a xam. suñu borom nekkul ci temps nekkul ci espace kon gannaaw nekkul ci jamono nekkul ci béréb moo bind béréb bu mu doon rek te ba mu ko bindee nam nekk woon bi mu ko bindee ba noppi noonu rek la nekkee soppikuwul. kon suñu borom dafa transcendé dafa féete kaw yooyu yëpp ba nga xam ne soxla suñu borom nag bu bëggee ginti mbindee fii te doomu aadama yàpp ak deret rek la ak yax mënul dékku sax malaaka waxuma la di dékku suñu borom tabaraka wa taala. kon war na sàkk lu jaar ci diggante bi ni nga xamee ne man njëkk bi buñ bëggee taal am matt mu dijj bu ñu ko seetoon almat wala bii teg ko ci matt gu dëgër gu dijj gi du tàkk ñu wut ñax dem bay wut pétrole nga xam ne ñax mi moom mën na nangu tàkk-tàkk li te moom mën na tàkkal matt yu rëy yi. kon malaayika ak yonent taxawaay yooyu. malaayika nitu kese it mënu ko dékku ndax roox rek la te roo bu jaxasoo jëmm yoo xam ne yàpp ak deret la day perdre qualité yu bari dootu ko am dootu mel na meloon dootu mën la mënoon dootu gis la mu gisoon dootu xam la mu xamoon. kon war na am nit ku bokk ci nit ñi ba noppi mën a communiquer ak malaayika yi dellu si di wax ak nit ñi. kon bu ñu njëkkee poser question lan mooy yonent lan mooy malaayika. malaayika rooxu kese la. am na nag roo bu koy dundal ba tey ndax malaayika dana dee waaye malaayika roo la suñu bët yi du ko gis ndax suñu bët yi matériel la. ah malaayika dana dee. dana dee bis bu ñu ëffee bufte bi lépp ay dee lu dul juróom-ñaar yi ñu setti ne ñoom rek ay des. juróom-ñaar yooyu lawhu mahfuz ajjana safara roox yi arash kursi yu loolu nga xam ne du ñu dee malaayika yi bopp dañu dee seen roox yi des comme ni doomu aadama yi dee seen roox des roox moom la nafsu la tamutu banam du dee immortel la. léegi malaayika mu rook yonent doomu aadama lay doon bu ñu doon doomu aadama ci zahir ci lépp waaye nag suñu borom binde ko bind boo xam ne mën na génn ci nite gi daal di revêtir daal di rejoindre gox yi maanaam horizon yu malaayika yi. bu ko waxtu yi matoon daan wax ni muy génn ci humanité bi ci nite gi ak ni muy méttee ci daal benn gi bu koy def waaye bu la fiy jógee dina mujj tàmm ba nga xam ne dana ko def te doo yëg dara lu xew. sallallahu alayhi wa sallam waxtu woo xam ne mu ngi daan recevoir révélation bi ñu wane ne am na différence entre un texte révélé et un texte inspiré. alxuraan texte révélé la lettre bi ak message bi yépp ci yàlla la jóge amul lu ñu ci changé wala lu ñu ci yokk wala lu ñu ci wàññi. ñun si nag texte inspiré yi nga xam ne dafa niroog alhadisul qudsi bu mel ne que yeneen téere yi nga xam ne bu dul les 10 commandements nga xam ne dañ ko bind ci doj wi. ci des lu ñuy inspiré la nga xam ne
yonent bi mooy exprimer ci làngam ak ci waxinam. alquran lu ñëw dafa diis wàcc ak wàccam bi ñu laajee sallallahu alayhi wa sallam alquran na muy wàcce mu ne ñaari wàcc bu njëkk bi day mel ne cloche boobu nga xam ne dafa kawe bu ne la ca kaw moom rek koy dégg de bu paree ba dem ma xam li mu wax lépp nee na boobu ci gën a metti ci man maanaam prophète yi nga xam ne du ñu ay envoyé yonent yi nga xam ne kenn yónniwu leen tekkiwul ne du ñu wax mbindee fi dara waaye dañu dul indi téere bu bees yonent ba yeneen jiitu woon la ñuy leeralal leen jàngale woon fekk am na lu ñu ci yàq ak lu ñu ci déformé ak lu ñu ci fàtte ak lu ñu ci yokk moom lay beesalaat ñooñu seen révélation noonu la daan demee day metti trop moo tax sallallahu alayhi wa sallam surtout ay sone waxtu sedd bi dana metti trop bu wax yi bu wàccee bu jógee ñaq bi day sotti ko di rogaat mu ne beneen yoon bi nag malaayka mi di ñëw ci forme doomu aadama wax ma wax ju leer ma xam li mu wax xam nga boobu ci réception wu révélation bi bët dana ci participer dana ko xool nopp dana ci participer ak yaramam yëpp loolu wuuteeg boo nga xam ne rek nopp bi rek mooy dékku lépp booba yonent ba mu doon mu daal di metti ci moom lool ndax li mu génnee ci melo nit dem ko ci melu malaayika dafa yem ci nopp bi rek li ci des di bëgg a toj di bëgg a dëgg moom li ko yàlla di yónni ci nit ñi ndax doon na am ay jafe-jafe ak ay difficultés par rapport à sa mission. difficulté yi am bari woon na ba doy ko waar ndax xam nga ne su borom moom ku mu may yan la yonent yëpp moo ci ëpp coono ëpp ci fitna boo déggee ñu ne Nuux yonent yàlla Nuux dafa daan toog fii di waaye ñu yéegal benn xale ci terrasse bi mu dem ba ca kaw jox ko doj woo xam ne pesé na 20 kilos wala 15 kilos wala 10 sànni ko ci bopp bi mu tàlli ñaay yëpp ñu ne dee na bu guddee ba ngelaw lu sedd li upp ko mu jóg dem ku guddeem fan la ku dëgër yaram la nga dund na junni at ak nangam beneen sax rotul bu déggee ñu ne Yaxya dañ ko rendi Zakaria dañ ko siyee ba xar ko ñaar ñooñu ñëpp seen mission gàtt na li gën a metti mooy xor ñooñu bu dëkk di dëkk tiiru dund loo defar ñu yàq ñu ñëpp mel na yàlla daf leen a xiir ci yow ngir nattu la di seet na ngay muñe ak na ngay mate ak na ngay sottee ñoom sallallahu alayhi wa sallam yëmul ci moom rek moom ak waa këram ak ñi ànd ak ñëpp lañ doon fitna yoo xam ne jéggi na dayo jigéen ji day taal kadiram ñu ñëw xëpp ci suuf wala waaye ñëw fab sébrit ak estomac wu kii ndundat mi sotti ko ci ngay jaar ñu di la saaga di saaga ni ngay jaamu rawatina ñi nga xam ne dañ leen daan lakk ci safara Seydina Bilaal nee na taal nañu safara ba mu yànj ñu futti ma jaaxaanal ma ci dara fayul taal ba lu dul sama graisse gi wala kooku metti na te ñuy naq ci ndox su ma yet noonu lañ ko reyee mooy yaayu Ammar ibn Yaasir papa ji noonu xam ne ñi ñu rëyul def nañ leen loo xam ne li ñuy tuddee al mustad'afuuna ñi nga xam ne arab yi ñoom dañu fonk tribu bu ñu ci doon ku ca bokk daañu la aar waaye bu fekkee doxandéem nga wala jaam bu ñu indi jaay ko fi kenn du la àtte ñoom ñoo tax ñoo ci gën a métti waaye ñoom ñëpp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci tàmbali bi nga xamee ne waxagu leen ne seen xërëm yi ngeen di jaamu tuddee ko ay yàlla du dara dañ ko daan xool ci kaw day romb benn pénc xale lu kër Abdul Mutalib bangoog ci asamaan la ñuy waxee ak moom waaye ba mu tàmbalee rek xas seen yàlla yi di wax lii xew lañu commencé nag noonu gi. moom dañu bokkoon ci tribu bu am doole ci Quraysh yi. tribu bu am doole bi maanaam Quraysh ay tribu yu bari la moom tribu bi mu bokkoon mu Banu Hashim ñëpp andi woon ak moom ndaxte dafa indi lu bees lu kenn xamul woon bu njëkk nit bu indee lu bees lu kenn xamul woon rek te parce que yéene imposé foog borom daraja yéen fi fekk moom daañu réagir
ñi nga xam ne conservateur lañu daañu réagir ñi nga xam ne dañuy def munafasa maanaam ñi nga xam ne tribu bu ñu bokk ñoom seen tribu dafa daan réaliser ñoom naka jëkk naan jaloor ju ngeen am nañ lu ko ëpp wala am nañ lu mel noonu nangam ju ngeen def na yéen moom lii noonu li ñoom itam dañuy daal dinañ ñu daan réaliser ñoom naka jëkk bis bu ñu am nañu yonent te am noonu dañuy raw ñoom ñëpp ak ñu réer ñi nga xam ne dañ leen di ruux rek di leen sa yebal ci moom benn bis mu sëgg di julli Abu Jahl mooy Amr ibn Hisham dal di fab càngam gëléem moo xam ne sécurité ak lépp a ngi ci nekk ba mu këpp jéem mu dal di ñëw teg ko ci diggante mbagg yi mu ngi sujjóot de si géegul boppam ñu xaqtaay ñu ree ba jaaxaan kontaan ba Fatima benn xaleel bu ndaw bu am fukki at ak benn juróom-ñeent ñëw teggi ko sànni xas leen nag ba ñu ràpp saaga leen ba ñu tooy mu dem noonu yemuñu ci dem nañ ba nga xam ne dañu leen a génne dëkk ba yóbbu leen ci benn xur bu nekk fële ci àll ba kenn du wax ak ñoom kenn du jaayante ñoom kenn du leen jaay ñam lu ñu jaay kenn du ko jënd kenn du leen jaay dara ñu lot nekk foofu ba lekk xobi garab yi ndax xiif. ñu xëyoon jullit ñoom. ñu àndal moom ci diggante boobu la Sayyidatuna Xadija gaañoo. Abu Talib doo nga ñu dem ba nga xam ne benn waay génn na di saw ci guddi ci lëndëm gi. da ko mënee car rek biir ne saw mi am na lu muy dal loo mu la ko mu nekk der mu fab der boobu raxas ko ba mu set mu lax ko xooj ko ba mu tooy. mu lakk ko ci safara li ko lekk. ndax mu xiif rek. waaw xiif rek métti na. boobu ñu ngi ci gannaaw màkk. waaw ñu ngi ci benn xur bu nekk ci gële lu nekk daj nañ ko. diggante boobu la. xam ne kon gaañ yi sonn nañu coono boo xam ne. waaye nag Muhammad dafa am ay qualité yu doy waar. yu jéggi day yoo xam ne. àdduna mësul gis ku mel ne moom. suñu borom daf ko préparé ci wet yépp ngir mu àttan yan boobu la. ndax yan bi mu ko yan moo gën a dis yan yu mu mësee ndax ku fi mësa ñëw sa mission yàggul noonu te du continuer ba faaw. xam nga humanité ci boppam dafa évoluer. téere yu njëkk yi dafa daje bi humanité tolloo ci enfance. yéen ñu ñëw bi mu tolloo ci adolescence. yéen ñëw ci âge mûr mooy l'islam. correspond ak l'enseignement supérieur. la nga xam ne léegi bind nañu histoire yëpp leer na nit ñi am nañu xel am nañu ay pexe. muy nag diine joo xam ne dundu doomu aadama du ko dépassé mukk ba saa di taxaw. prévoir nañ ci lépp li nga xam ne suuf si bi suñu borom bindee prévoir na ci lépp. ba adduna tukki. waaw kon bu fekkente ne neex na. moom ndax mën ngaa def ay miracle moom Seydina Muhammad. waaw miracle moom lu fekk na taw bi moo xat waaye miracle lu nga ta waxtaane la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal def ay miracle. daan gis ci yenn ti bindkat yi yenn ti borom xam-xam yi ñu weddi ne Muhammad mosul def benn miracle lu dul alquran. te nangu nañu mbirum miracle. nangu nañu miracle. ndax nangu nañ ko yeneen yonent yi te suñu borom wax na ko ci alquran lan moo tax kon ñu bëgg a xalaat ne Muhammad mosu koo def bien miracle ndimbal la lu suñu borom di dimbali yonent bi mu yónni mu ngi mel ne sa cachet nga bind lettre def ci sa cachet sa lépp jox ko ki ko wóolu moom lay wane mu'jizatuhum ka qawlihi wa bara sadaqa hadha al abdu fi kulli xabar miracle bi dafa mel ne ndax day ànd ak taxaddi ma ne di wax défi ku ko mën na def wala na lii ci yàlla li jóge kenn mënu ko kenn du ko mën a def itam kenn du ko mën a def day ànd ak kon défi te itam gannaaw miracle bi ki koy indi daf koy gëm te la muy wax daf koy jëfee te day doon nit koo xam ne royukaay lay doon ànd ak nag mu indi miracle boobu waaye dañu ne miracle am na yonent boo xam ne bu ko indi nit aajo wu ko waaye xam nga ne nit ñooy tax ñu aajo ndax am na ñoo xam ne du ñu gëm lu dul miracle foog nga def lu kii man lu wane yàlla la yónni mooy ki ngay laaj firnde ne président ko yónni ne la wala lu tax xam ne président ko yónni waaye ñu ne ci misaal ñett nit dañu ñëw kenn ku ci nekk ne man de mémorise naa alquran maanaam wattu naa alquran nga laaj leen ku nekk preuve kii ne la xoolal ijaasa bii kii jàngal ci réew mi ñëpp xam ko xam ne ku fa jóge mu bindal la ijaasa wane ne wattu nga alquran mu ngi nii nga gis ko lamb ko sa loxo xool ko ak sa bët muy lu wér kii ci des nga ne ko indil sa preuve mu ne man non seulement ko wattu alquran la ma wàllu laa boroomi karaama laa nga ne ko lu ma ko tegtal mu daal di fekk doj mu ne woon fii mu def ko or yet yi mu def ko jaan ne la loolu la
nga ne waaw yow ñetteel bi ñu ñëpp def nañu preuve yow ana sa preuve mu ne la man wal ko wattu alxuraan nga indi kaamil bi ma tari ba àgg ku ci gën a wóorle ñett ñooñu ki tari parce que kenn mën na sàcc ijaasa jaambur mën na neex laata def ko mën na ko imiter ki ci des itam mën na fekk na njabara ngi ci wala leneen moo majeur mu def ko mais kenn mënu ci sikki sàkk suñu amaa met noonu la mel moo tax ne aaji woowul preuve lu dul nag ñenn ñoo xam ne ñu ñoo gëm ñu dul ci preuve bu ñu demee ci maanaam kon miracle bi nga wax am na ci wala maa yi nga xam ne subir nañu influence Occident wala seen xalaat bënn lool ñu dindi yenn ci miracle indi ay lay yoo xam ne dara duñu ci par exemple bi ñu wax naan sallallahu alayhi wa sallam dañoo xotti woon dënn bi xol bi ñu xar ko dindi ci lu ñu ko sànni ko Halimatu Saadiya ñu ngi ko joxoon mu di ko nampal moom fi moom la loolu xewe benn bis yor ñu dem ci gannaaw kër gi moom beneen moromam waa ji xale bi jekki-jekki daal di daw ak xiixam daw leen ci Muhammad sa mbokkum Xuraysin ma nee na ñaari góor jàpp nañ ko tëral ko di nga xotti dënn bi nee na ñu ngay lax-laxee léegi kiwén bi biiram bi ak dënnam bi ñu daal di daw dikk fekk mu toog noonu fii xaw na taqatu ci suuf mu il était serein dal noonu toog calme mu daan def ñu ne ko waaw lu xew nii mu ne man daal bi ñuy sàmm ba mu yàgg sama mbokk mi ma nga fële ma nekk fii ma seen ñaari forme yu weex yu ñaaw di ñëw ma defee ne ñaari picc yu mag la ñu bi ñu ma jegee ñu daal di wàcc ci suuf bi ñu doxee ba jub ma kenn ki ne man ndax kii nag ne ko waa moom la ñu agsi tëral ma ci kaw doj bi xotti fii jàpp sama xol xaar ko génne ci lu ñuul sànni ko fu sori ñu ne Xalima daal di tiit ne xëy na dara mën na ko fee dal wala ay jinne yooyu delloo ko ca yaayam ci bindkat yi ñenn ñu ne waxoon nañu benn yoon bu ko Xalima yóbbu woon ak beneen yoon te ñaari yoon rek la ko Xalima yóbbu kon bii li ñuy wax mënu la nekk mënul nekk parce que ci noonu ñu ngi ko gisee ne yow mu fab sa paaka xotti dënnu nit xar xolam or xamuñu ne symbole rek la symbole gis nga li ñuy wax réalité dafa am juróomi degré lii am la mais nan la amee juróomi degré yoo xam ne bu ci nekk nangu nañ ne lu am la dañu ne al wujudu al xissiyu al wujudu al xayaaliyu al wujudu al maanawiyu al wujudu al shabahiyu ak al wujudu al xaqiqiyu juróomi réalité yooyu bu ñu nett leen nga jox ko ci benn réalité ci juróom yooyu doo weddi woo mooy al wujudu al xissiyu mooy li nga yëg ko yow dong te keneen yëgu ko benn nga gis ko wala nga dégg ko ñeneen ñi ci des gis ko te loola ñëwul fi yow ni ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn julli takkusaan mu kàbbar dal di gis àjjana ci mur bi ci kanamam mu xool ko ba seqi benn jéego pour wat benn meññet mu ne bu ma ci wattoon benn meññet dana doy waa Madina yëpp mu ne uridat alayya al-jannatu fi ardi haadha al-haa'it wan nañ ma àjjana ci yaatuwaayu mur bi kooku ci xis yonent bi ci gisam ak yëgam la am waaye mur bi boo ko xoolee dara nekk ko fi kooku mooy réalité boo xam ne xis ci yëg bu nit ki la mu am alxis al wujud al maanawi loo xam ne ci maanaa rek la ni ki tey kër gi bu ma nëboon sama loxo ni ne li ma nëb doy ci sama loxo moo ëpp kër gi ñu seet ko muy këri jamaa yoo xam ne suñ ko jaayee mën ci liggéey juróomi yoon kër gi kooku li ëpp gi mu ëpp kër gi ci maanaa la waaw al wujudul maanawi mu ngoog dégg nga al wujudul al shabahi ma ne ko tey bu ñu ne yomal xiyaam dañuy jàpp dee yóbbu ko diggante àjjana ak safara tër ko rendi ñi nga xam ne pour ñoom dee maanaa rek la amul jëmm kenn du ko tëral di ko rendi dañu wane niroo gi nga xam ne lu amatul niroo na ko lu ñu rendi loolu rek la ñu leen wan kooku mooy niroo al wujudul yastabi shabahi al wujudul xayaal yi mooy imagination la loo xam ba noppi nga delloo si image bi nag yow di ko xool ni ko sallallahu alayhi wa sallam bi mu naan mu mel ne maa ngi jàng ak yonent yàlla Yunus bi ñu génnee ci biiru jën bi ba nekk ci booru géej gi ba naajo gi sax ci di ko keral ba mu wér ba jóg mu ngi sol abaaye bu wert di tagg suñu borom montagne yi
ak xur yi di ko tontu suñu borom naan ko labbayka yaa Yunus loolu ba mu amee ak bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay téeméer at la waaye xam gi mu ko xam bu mel daf ko fekk woon moo tax mu ne ka am nii dafa mel ne que man kooku mooy al wujudu al xayaal yi li nga xam ne moom la ñu xottee bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dindi li ñu ci moom dañu wane rek ne amul ci xoolam dara loo xam ne sikk la luy dox digganteem ak yàlla wala luy dox digganteem ak nit ñi ba mu am melo woo xam ne bi daañu ko mën a sikk ci moom wala dara lu mën a doon ñu wane leen ko noonu moom waaw continue encore bi ñu wax naan xar na weer yi waaw xar na weer lu mel noonu wujudul xissi la comme ni ñu waxee woon ne wan nañ ma àjjana ci miir bi te keneen mënu koo gis mais moom gis na ko dëgg ci xisam weer wi ñëpp gis nañu ne mu xare alquran dafa wax ne iqtarabati saa'atu wanshaqa al-qamar wa in yaraa aayatin yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wa kadhalika ila axiri alquran ni mu ko waxee boo ko seetee siyaaq bi ñu wane ne amoon na ñoo gën a sukkandiku te ñu ci des lu ñu mënu la nekk rek li ñu wax te mënu la nekk nañ koy séenoo ñoom loola moo nekkul bokkul dañoo xamul bokkul rek na mu nekkee yëpp nekk na ak li wax ne bu daan am na jamono yoo xam ne damay dox niir yi di ko keral loolu li ñu tuddee irhaas yonent yi bala ñu leen a yónni dañ leen di tàmmal suñu borom wan leen ni ko xëy ji ci man ngeen te yëg naa leen te danaa leen charge mission wute ngeen ak nit ñi bu ko defee nit ñi itam ñi gis yow xam ne kii nitu kéemaan bu ëllëgee ci si biir bu wootee leneen ñu ne ah mën na nekk parce que kii nangam li ñu tuddee irhaas lañ ko tuddee mooy yooyu le kon miracle yu dul yooyu daana ko def sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax ndox mi doon sotti ko ci ay baaraamam taarix ko biral te dafa am te ñoom ñuy weddi toog ba mu am junni at seen xel lii mënuñu ko comprendre ñu ne amul du dara du lu kenn xam loolu du xam-xam du xel moom ndox mi doon sotti ko ci baaraam yi nu mu demee dañoo maroon trop waaw lu ci nekk rek daf koy suturaal lu mel ne ñam wu tuuti mu laal ca lekk ne leen lekk leen mbooloo lekk ba suur dem beneen mbooloo ñëw lekk ba suur te mu toll na mu toll waaw naka noonu teg mbuus ñu teg téye ko ci ay baaraam ñuy naan di naan loo xam ne maanaam fukki mbuus sax mënu leen a mandil ñu naan ba gongi ko dem wacc fa ndox ma mu des yu mel noonu yu bari moom ndax bu daan dox ñii di ko tiim waaw ñi mu àndal dañ koy waan gis nga pour muy dox nit yi di ko doon li ma wax ne irhaas avant nubuwa gi avant ñu ko yónni leen du temps bu nekk li ma wax ne irhaas mooy day attirer attention nit ñi ci nit kii la muy doon ñu xam ne day nekk un grand homme loolu rek lay tekki mais ki àndaloon muy ki ajir bi nga xam ne moom la Sayyidatuna Xadija booba takkagu ko dafa nuyee woon service am pour mu ànd kooku ñuy jaayi Cham maanaam Syrie ñuy jaay bi muy dem nag kooku remarqué na loolu ci moom mais bu ñuy dox waaye du ca génn toujours gis nga ci ñi nga xam ne ba tey ñu bor na lañu ñu ne waaw lu tax bi nga xamee ne gàddaay na Makka jëm Madina bi nga xamee ne jub nañ Madina te toog moom Abu Bakar te yahut ba njëkk ko seen waa Madina fàq di leen kat nga si biñ dikkee fekk muy ñaar ñoo xam ne sori wuñ ci âge xam ne wuñ kuñ ci ñu gis Abu Bakar jóg fab raanam di ko muural yonente bi si jant bi ñu ne waaw bu fekkonte ne xanaa nuur yi daf ko ñëwee kon Abu Bakar di ko xanaa xamuñu ne loola du tout le temps jamono ba rek la woon dañu dul xam mooy indi diina di ci bari waaw waxta ma ne moom bu ko jullit yi fonkee xanaa kon moom ñi nga xam ne nekk ñoom jullit ñoom daawuñu fonk wala duñu fonk Seydina Muhammad daawuñ ko maanaam fonk nañ ko wekk nañ ko yebbuñu ko sax daf fekk na li mu indi lañu rëy rus wacc li seen maam yi nekkoon dem ca loola ndax li ma la waxee ñu ne fekk xasaguñ woon seen yàlla yi dañ ko ne woon lu dul ñennat ku mel nekk Abu Lahab nga xam ne bàyyi la ci moom bañoon gi mu ko bañoon jéemu ko nëbb sax sallallahu alayhi wa sallam daf daan wër fépp fu bari mbooloo rek mu dem fa di woote di leen xamal l'islam daf koy topp ci marché yi fu mu jaar dëdd mu topp ci woon ñu wattu leen a dégg wattu leen waaj yi bu leen dégg li mu leen di wax mukk ku ko ci dégg da nga sànku dégg nga nangam kat la du wax dëgg wax du yàq rek dëkk ci yàq ba moom ñaari doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen ñaari doomam takkoon na leen mu ne fase la ni doomu Muhammad yi ñu fase dégg nga Umu Jamil jabaram moom ñoom ñoo tax saara tabat ya daa wàcc Umu Jamil bañu gi bañoon yonent bi kenn mën na ko wax dafa daan fab ay dëkk
di teg ci yoon muy jaar bu guddee pour dégg yi jam ko benn bis dafa giñ moom poétesse la woon sax dafa giñoon fab benn doj murum ñu ne kii ci gémmiñam gi laa koy dóor fekk mu yonent mu ngi toog ak Aboubacar waaxu ba agsi gisu ko te mu ngi toog mu ne bu ko ana sa waaji toog ñu ko ñu xool yàlla wëlbati ko bi muy dem naan mu ko fekkoon kii ci gémmiñam gi lay dal maa ko bëggam yi dañu commencé di way di ko saaga dégg nga daaw ko wax Mouhamed mu zammam mooy xam nga Mouhamed mooy ku ñu sant lool ñoom mu zammam mooy ku ñu ŋàññi lool loolu la ma daan tuddee kooku nag waaw kon daal ñoom même ñi nga xam ne gëmuñu woon diina ji wala gëmuñu diina ji daa nañu ko fonk leen na Quran danañu fonk Seydina Muhammad waaw ndax réyaayam grandeur am gis nga loo gis rek day tàmbali di dem ba àgg foo xam ne duñ ko foogoon xam nga ñi nga xam ne ànd nañoo moom gëm ko Màkka la ñu yemoon ñu woyof ñi doxandéem yeeg yooyu ñoo njëkk a gëm te yonent bu ñëw ñoo leen njëkk a gëm parce que ñi nga xam ne am nañu alal ak bànneexu adduna bi ak puukare bi yooyu mooy tax du ñu nangoo toppee lu dul lu demee ba nga xam ne dëgg gi feeñ bu mënatuñ ci dara amatuñ pexe boo rek lañ ko def waaye ñu dem ba waa Medina seen bopp yëg yonent gi ba gëm ko ba mu tasaaroo fa juif yi ba tey ci fitna yi mu amoon yahut yi noone woon ko lool dégg nga di ko fexeel fu ñu toll bu ñu ñëwee Madina nag am itam ay naafiq ñoo xam ne dañoo bëgg a yàq diina ji ñu lépp toog yahut yi lu ñu xam ci secret ji li ñuy dem waxi leen ko ñuy fexe yoo xam ne pour jéem a yàq diina ji rek waxtu wu nekk ci munasaba bu nekk rek ñu ngi fexe loo xam ne day yàq diina ji waaye ñoom ñëpp gannaaw suñu borom dimbaliwu leen dañuy dem yàlla di leen tooxal ñuy feeñ ba mujj ñu yahut yi ñu génn leen dafa gudd te temps bi limité waaye bi nga xam ne yahut yëpp léegi dem nañu ci des dañoo mokk yu ci bari wàññi dañu teew yahut yi nafiq yi am ba tey waaye nag amatuñu solo waaye nag mission yéen foofu xam nga salal seen bi mu fi jógee dafa yónnee ci mboolem boor yi adduna yëpp ñu xam booba te leen woo ci lislaam bi mu fi jógee itam Aboubacar dafa fab ndax relève bi Aboubacar ñuy xare ci ngir mokk bu dugal lislaam ci xam nga xeexu lislaam yëpp autodéfense la défendre seen bopp ñu amoon temps nañ koy misaal maanaam comme Badar ak yooyu waaw nga xam ne boo fekkee ne waaw bi nga xamee ne comme Sidna Aboubacar yàggu fi noonu bi mu fi jógee Sidna Aboubacar yàgg na fi trop li gën a yéen étranger yi nga xam ne am nañu xam gu leer mooy Sahara boo Congo boobu nga xam ne amul dara jegewul benn centre culturel wala centre commercial wala centre civilisation wala dara dog seen bopp ba ñëpp dog leen ñu di ay nit ñoo xam ne ñu sauvage di dund gu doy waar nit formé fa ay généraux yoo xam ne ñoo mën ñëpp ci plan wu guerre réussite boo xam ne kenn mun loolu ba léegi occidentaux yi ñëpp loolu moo leen jaaxal kon daal li ma gisee nii sëriñ si di am ay muxaad bi leen formé nii moom formé noonu ay nit noonu exactement ci wet gu nekk comme li nga waxoon ne suñu doom daf ko préparé ci wet gu nekk ba nga xam ne dafay mate wet gu nekk léegi ku ñu wax Xaalid ibnu Walid kenn mësul gis ku mel ne moom ci xam guerre Napoléon aggu ko fii Amar ibnu Aas kenn na jegewuñ ko Saad ibn Abi Waqas kenn na jegewuñ ko ci guerre xam plan ak conquête yi ñu def empire l'islam bi nga xam ne moom leen l'islam moom la fi bàyyi benn lañ ko xawoon mën a gànganteel mën a comparé muy Mongolie yi te Mongolie yi après l'islam lañ ko def te desetu presque trace jeex na tandis que nag grandeur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo di empire bi tàmbalee ci frontière Inde ba dem ba Europe dugg Europe ba ñëw Afrique te ba léegi xëy na Espagne ñoo wëlbatiku nekkatuñu jullit di nga dem réagir ba génn ci islam waaye ba léegi trace yaa nga fa asar maanaam vestige yi jullit ñoo nga fa mu nekk empire boo xam ne ba léegi day gën a dund mu fekk ay réew yoo xam ne jote wuñu woon dara mu boole leen fekk ay réew yoo xam ne amuñu woon langue wala beneen langue lañu amoon mu jox leen langue arabe ba mu nekk seen langue boole leen mu fekk ay nit yoo xam ne amuñu woon benn culture ndax arabe yi amuñu woon dund
bind mi ñu ngi ko jëlee ci persan yi ci leen jëlee mbind mi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci jamono ñu fi nekkee ñun bokk nañ jamono te ñu màkk aslif comme Abu Sufyan ak yooyu ay buñ seetee ñi ci mënoon a bind ay fukki nit ak ñooy ñoo ci mënoon lii mais Muhammad tax yëpp livre yi yëpp dafa dem bibliothèque yoo xam ne kenn xamul heure ba ci réew yu adduna yëpp ñu bind ko ci arab kenn nit kooku moo ko waral kenn nit kooku xam-xam yi itam bu ñu ko seetee lim ci def wàllam benn nit bu contribué lu toll noonu amul affaire xam-xamu grec yi ñoom ñoo ko toxal indi ko ci arab yi bi ñu conquérir Europe Espagne ak yooyu ci la ko tubaab yi jëlee affaire philosophie Averroès Ahmadul Kindi Avicenne Ghazali Ibn Tufayl et cetera léegi Ibn Khaldun moo créé sociologie xam-xam yu bare ci ñoom ñi nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo leen formé ñoo ko indi ci adduna bi ñoo développé ko astrologie grec yi xamoon nañ ko waaye européen xamuñu ci woon dara grâce aux arabes que ñu dem ba xam ci loo xam ne lii dem nañ ba développé ko léegi ba fort ci trop fort ci Maamun moo tabaxoon Daarul Hikma ñu kii la traduire lépp luy xam-xam ci yeneen réew yi développé ko nag ñoom ba yokk ci loolu ci jamonoy Rachid boobu montre bi ko Rachid yónnee Charlemagne bi ko tubaab bi xoolee dañoo daw ndax defee ne ak njabar la wala machine bi tàkk seen kaw pour ñu ñëw moom leen la ba tellement daf leen rawal busal yi xëy na chinois yi ku njëkk kii waaye arab yi ko gën a sax alxuraan mooy premier livre Coran waaw ndax arab yi am nañu ñeenti yonent waaye amuñu téere yu fi des alquran mooy téere bi gën a yéene ci adduna mën nañu ne téere bu authentique boo xam ne nañ ko bindee woon la mel alquran rek la bu am junne at ak ñeenti téeméer du leneen du beneen téere ci kaw suuf ay Odyssée ak te même Saint-Jean de Shakespeare ak yooyu yëpp Homère yi mu kii yooyu yëpp lu change yu bari dugg na ci yu bari génn na ci alquran nag kenn mu ci dara alquran nga dafa ñëw ngir ñu di ko réciter di ko dégg ndax arab yi xamuñu woon bind dégg nga oral la ñu xamoon ba tax alquran bi mu ñëwee dafay noo xam ne am na ci déggin yoo xam ne xóotaay boo xam ne ak yëpp goo xam ne dañuy dégg ñu di ko jàng nga di ko déglu ci nga koy gën a mën a ci bu fekkente ne da nga koy liir am na ci mag ñi fi nekkoon xam ne seen waqaf ñaari waqaf la ñuy def ba nga xam ne ñoom dañu koy liir ak boo xam ne dañuy ñëw ñu di ko déglu ba tax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu daan tari alquran jàng ku ko dégg rek ñëw tuub Jean-Jacques Rousseau wax na ne bari na kuy diir Muhammad te bu toogoon di jàng alquran boo def lu dul tuub xam nga loolu boo ko wax Lamartine waaw Lamartine mën wax moom tubarkalla day waay jullit ñi sax daanaka def ci kii waaw dégg nga alors langue arabe ci boppam dafa mel ne suñu doon daf ko préparer pour exprimer les sentiments religieux da ngay fab texte boo xam ne dañ ko bind ci arabe muy texte diine nga traduire ko ki koy lire ci langue boobu nga ko traduire du ci yëg gi nga xam ne kii lire arabe bi yëg na ko xaw ma suñu borom ma ko préparé langue bi parce que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak alquran arabe lay doon wala alquran bi ñëw barkeem moo may loolu langue bi yooyu ci am la kon alquran bi nga xamee ne day wàcc circonstances yu bari la wàcc bu ma waxoon ne oral léeg-léeg suñu borom day nekk yonent bi mel na que boo toogoon ak sa xarit ngeen seq taal bi lu tubaab di wax au coin de l'âtre dégg nga ngeen di jaaru ngeen di waxtaan ngeen di déviser lentement noonu di ko nekk mbir yonent yi ak li xewoon ngir di ko dalal di defal xolam di ko bànneexal yi saa versi di ñëw di tëkku gëdd di waree mbugal yu nekk ci kanam di xub ñi nga xam ne ñooy def jëf yi ñaaw yi ak ñu sàggan ñi yi saa di ñëw di wax mbir yawmal qiyaam yi saa di ñëw nga xam ne valeur littéraire yu texte bi rek day doy kiimaan li nga xam ne nag mën laa waxoon ci njëlbéen bi ne buy wàcc ñu muy diise ci yonent yi di ko dékkoon boo seetee saa ay nga xam ne dafa wàcce màkk yi ñu gàtt lay doon ndaxte yonent bi dana sonn lool bu ay ji guddee bi nga xam ne tàmm na ko tàmm ba nga xam ne dana war ci gëléem gi
ay aaya di wàcc te nit ñi duñ ko yëg duñ xam aaya yi wàcc mu déet nga gis aaya ju gudd wàcc te kenn du koy saaru aaya yi nga xam ne mooy traité affaire bor yi ci saaru Baqara ci wetu fee bi dafa gudd koo xam ne d'ailleurs bi nga xamee ne jógee na sax Madina jëm Makka te war Qaswa gëlee na mu googu ba suratu Tawbati daanaka lu ci gën a bari ci jamono boobu la wàcc te nit ñi yëguñu ko nga xam ne wéeti naa bi nga xamee ne buy wàcc bu waree ci kaw gëléem gi du ko attal bu gaawul yées rek tànk yi day dem waaw kon alquran dafay lu doy waar te nit ki la gën a set xol bis bu jàng alquran rek découvrir ci li mu mësul woon a xam ba muy jeex ba mu muy jeex waaw wax nañu ba rek ci jëkk Seydina Muhammad lan ñu nañ ko mën a muñ la woon Seydina Muhammad mu nga moom lu doomu aadama àggu ci dana muñ xiif du lekk ba nga defee ne kii du doomu aadama daana toog léegi jamono yu yàgg kenn du taal ci këram li muy jëfandikoo tàndarma ak ndoxum ñuul mosul nangoo boole ñaari boisson mukk lan jàpp ne ko comme boisson ndox comme boisson wala njar comme boisson nga boole ko du ko naan du boole mukk ñaari ñoom li ñuy wax ndawal ak yooyu rënd ak yooyu moom ñaari ñoom su ko boole mosul regg ci dundam bu daan tëdd fu wow la daan tëdd benn bis Sayyidatuna Aïcha nga xam ne kii bi espèce de jàll waaye bi nga xam ne moom la daan sol daf koy leen benn leen rek tëdd ci benn bis Sayyidatuna Aïcha lem ko ñaar bi ñu dikkee dafa mer daal di koy dindi dafa daan tëdd ci kii bi wow ba nga xam ne bu jógee day marqué ci yaram bi di ko gis mu marqué ci yëpp ndax ñun rek ni mu mën a muñal wala gënoon a amee sago it la ko xam ne suñu borom daf ko bind woon mu am sago benn bis benn yaboot ñëw ne ko yéen waa kër Abdul Muttalib ñun mën a naax saayal bor ngeen mais da nga dul fay fay bor bi jàpp ci kii bi bañe ko bésam Sidna Omar wa ci jaasi ne ko may ma ndigal ma rey ko yonent bi saa sama mooy du mooy du ree mukk lu mooy ne ko Omar man ak moom li ñu aajowoo ci yow yëpp du lii nga bëgg a def mu ne ko waaw li ngeen aajowoo ci man mu ne moom na nga ko digal mu rafetu fayin nga digal ma ma rafetu fayin wala ba def gëstu yow bu ne ko yow sa bor bi ñëwagul wala bu ma la fay ëllëg la gis nga boobu sago loolu amoon perspicacité bu jaaxal nit ñi sulhul Hudaybiya yonent bi salaam dafa jekk bu yàgg mu gént xam nga loolu bi ñu jógee Màkka ñu Madina duñu tumuraanke ndax mënuñu ko ba pare jaww ji dëppoo ak seen message seen tempérament bi ñu ak li ñu tàmm ak seen kii dañuy waaw ñuy sibro di feebar ay feebar ñu kenn xamul salaam salaam bi ñu géntee nag léegi dem Makka ba dem wër Kaaba bu ñu ko waxee saxaaba yi daal di jàpp ne léegi la salaam salaam daal di waaj li nga xamee ne waaj nañu dem day jóge Makka jaar par le chemin détourné waa Makka yëg leen arrêté leen dikk ne xam ne du dugg mukk ci suñu dëkk bi malgré nous commencé di yónnee ay ndaw ci benn gàtte bi yónnee Seydou ñu am bi ñu dem ba di waxtaan di dialogue ba d'accord ci signé benn pacte ren ji na nga dellu te dugg Makka bokk na ci bi nga xam ne ñu ngi tàmbali bind bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko bindal ne lii mooy li nga xam ne mooy convention Suhayl ibn Amr ak Muhammad ibn Abdullah bi ne bismillahi rahmaani rahim seen si naan yooyu doon bind mu ne ko man rahmaani rahim xaw ma boobu formule da ngay bind bismika allahumma daal di far daal di bind bismika allahumma mu ne ko loolu bindal lii mooy Muhammad rasulillahi li mu d'accord rek mu ne ko dé man nangu woon rasulullah yonent yàlla nga kon duma xeex ak yow dama bind sa tur baay Muhammad ibn Abdullahi wax naa ne léegi da ngeen di dellu ren du ngeen dugg Makka bu déwénee ngeen di ñëw du ngeen indi benn gànnaay li dul jaasi ji nekk ci ndaram daanu génn Makka ñetti fan ci leen fii ba tey ngeen dem léegi ñi nga xam ne dañuy dawee ci ñun di dikk ci yow di tuub ku ñëwati da nga koy dàq na bokk ci li ñu d'accord waaye ñun ku nga xam ne kii dafa jóge ci yow ñëw ci ñun dañ koy garder d'accord bi nga xam ne daal terme yi doy waar daal benn li ngeen ci gën a njëkk a métti mooy bi nga dugg Makka dañu wàññi ko ñoom ñëpp dañu bouleversé
jaaxle mu naqari leen metti Omar dikk na Abu Bakar waaw ma ne ndax du ne ci dëgg ndax du ñëw ci caaxaan lañ nag lu tax nag ñu féetale suuf di féetale seen bopp kaw mu ne ko seede naa ne kii yàllaa ko yónni man itam seede naa ne yàllaa ko yónni amul satisfaction mu dem ci yonent bi dafa waaw est-ce que loolu la ndax du loolu ci dëgg mu ne ko waaw mu ne ko ndax du ñoom loolu ci caaxaan waaw kay lu tax nii nangu ñu signante ñoom dinu loo xam ne ëpp na ay nax maanaam daal dañoo suufeel daal yëkkati seen bopp mu ne ko Omar bu yàlla ak bu yonentam décidé dara amuloo droit wu opposé ci sidna Omar tiit bay wax ci yëpp di wax sotti ñaq mu sedd nee na boobu ba léegi fu ma toll damay gën a yokk samay julli samay sarax samay koor ngir suñu doon baal ma loolu la ñu daal di arrêté jullit ñëpp amatul kenn ku xelam na ci moom jaaxle nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne leen rey leen seeni hadiyu mu leen yàlla waxu ko mu répété leen waxu ko mu daal di rey moom ñu soog a gaaw précipité rey bu ñuy dem nag saar ina fatana lak fatan bi ñu la kala ma taxadam nga ko taaxara wàcc wala mu nag conquête bu am solo ngi nii saar lu waaw fu conquête bi féete ñun bëggoon na Omar ji dugg na Makka tere nañu kon ñun koroog bi ñu tabaski foofu ci dugg na Makka tabaski ak boobu ñoo Omar ji rek ah ñu Omar ji rek waaw dañ doon Omar ji léegi ñun fan la conquête bi nekk xamuñu ne boole nañ ci ne fukki at trêve lay doon kenn du xeex waaw xamuñu ne fukki at yooyu gannaaw ñoom waa Màkka ñoo daan dajale tribu bi yëpp ak kilo yi di dajale mbooloo yi di jeex di dal ci kaw moom it léegi loolu amatul daañu am léegi possibilité mën a dégg nga def expansion seen diine mën ko jël fu nekk ndax ñoom pour ñoom dañu capitulé waaw bu wàcc na fatana lak fatan ñu waaw nag waaw mu waar nag lii nag li ko waral la victoire xam nga nag loolu victoire bi foofu la féetee ñaareel bi gannaaw bi nga xam ne am nañ possibilité léegi wóor na ne waa Màkka moom say yooyu moom dootuñu dal ci suñu kaw dootuñu boole xeeti arab ya xeeti ñi kon xamul yi di dal ci suñu kaw dèjà boobu victoire bu gëri boobu naka ngoog léegi ñu ne ko waaw ñi nga xam ne nag ñun ku ñëw ci ku tuub ñëw ci ñun ñu di ko delloo mu ne gis nga ñu tuub ñëw ci ñun bu ñu leen delloo yàlla du leen wëcc ñi nga xam ne dañoo jógee ci ñun dem ñooñu mooy ñu tuubul ñu ragalul yàlla ñoom ñu nekk suñu biir di ñu yàqal ñu demee nag moo ko gën ci ñun absolument affaire bi daal di leer soo leer seen bopp mooy perspicacité bi ma la koy wax ne day gis gu sore ndax plus tard ils verront que c'est une victoire effectivement c'est ça loolu dem donc dundam yëpp nag noonu rek lay demee buñ defee lu jaaxal ba ñu dellu si diine di ko laajaati dañuy dem ba ci xëy na daan ñëw di làqu ci mbaam waaw ma leen delloo ci yéefar ya waaw métti na lool tamit métti na lool si ñoom ndax fi saasi ku ñu Abu Jandal Abu Basir fi saasi la ñu dal di ñëw doomu kooku doon def suñu pacte bi ñëw di sa fi saasi la ñëw ak jéngam ak ay trace yar yi ci yaramam ak gaañu yi dikk yonent bi sax ne ko signé pacte bi ba noppi kat ak gaañu dañ ko dangay dem mu ne waaw jullit ñi gis ngeen damay dellu nii ci loxo yéefar yi ñu di ma mbugal di ma defal nii te xam ne jullit laa ñu ne ko demee rek yàlla du la bàyyi waaye nam ko waxee woon temps bee xat waaye moom ak yoon dañoo mujj yéefar yi mbaa Màkka ne si génn si ñoom mais aw ku nekk ndax moom yéefar yi dinañ ko jéem a raw moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bari na fu ñu toll Sidna Omar radiyallahu anhu dina tuubagul loolu ci loolu la doxitu dafa doon dem di ko rey am na benn waaye boo xam ne wax Omar ibn Wahb dafa dikk ci Medina Sidna Omar nag ku perspicace la woon mais ko gisee ne xaj baa ngi Omar ibn Wahb kii daal ayee ko indi kii ñëwul pour jàmm mu ne yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne Sidna Omar àndal ak moom te nga wax nañ ko fàggu kii saay la loolu dañ ko mu topp si ànd moom ak si daw jiitu ko si yonent bi ne ko wala ñu wax dañu ñëw bandi bu ban la ay da nga ko indi da ko amee ak ñu ne ko nooy doyee jaasi ji ak ñu ne indi mu ne man daal li ma indi bi moom li sama doom bi nga xam ne bokk na si ñu ngeen jàppoon ci Badar dama bëgg rek ngeen wax ma ñaata laa koy jotee ma jox ñu xale yonent bi sax ne ko déedéet li la yëkkati du loolu yow nga toog ca ndastanamu Kaaba ga yaa diw sàngam ngeen waxtaan fàttali ko ñu rey ci Badar ba nga ne léegi daal kaw suuf biir suuf a ko gën maanaam doo ñu suul la moo gën ngay dox ci kaw suuf ñu nga wax ne bu leen sama doom jigéen nga xam ne doom yi tumuranke kon danaa dem rey Muhammad xam naa moo ko reyee ñu ren waaye dana ma ko jaral kooku ne la man danaa la garantiral dama leen di booleeg samay njaboot
du ñu manqué dara bu la defal ñu defal la ko nga daal ne kon maa ngi dem daal di fii nga wax nga mu taxaw ne wàcc naa bi mu ne ko yow daal d'accord naa loolu ñun ñaar da nga fa ne woon te dama faa jóge rek daal di ñëw kenn jiitu ñëw fi d'accord kooku ku ñu xam def suur saa soo nag ci jóge ci benn xare dafa xuus ci ndox yëre yi tooy mu suñu ko weer ci doj wi daal di suyee ni nii suur ndox gannaaw dikk fekk li ñu teg fii jaasi ji ne ci jaasi ji tiim ko ci bopp bi xaj ci ne ko Muhammad ana kan la woon dox sama diggante yow tey ne ko yàlla calmement mel na comme bu dara xew waa ji nag benn frère di ko muy lox ba jaasi ji wadd sa dafa cax jaasi ji ne ko waaw yow nag ana ko mën a dox sama diggante mu ne ko kenn mu ne ko jéggal naa la demal waa ji daal di tuub bu muy gàddaay ci guddi jógee Makka dem Madina booba dañ ko bëggoon a rey dañu ne woon kenn ku ko rey Banu Hashim duñ la bàyyi fokk ñu rey la waaye bu dee tribu bu nekk giir gu nekk ci giiri arab yi ñu fab ca waaju am doole am kattan jox ko jaasi mag bu jikkee tiim ko fi muy nelawee dóorandoo ko duñu Banu Hashim duñ mën a déclarer guerre tribu yëpp waaye dañuy obligé laaj rançon laaj njot ñu jot ko mais kër bu mën ak Babacar dem jëm Madina. waaw te ñu bàyyi Alioune ca néeg ba. waaw kañ la diggante boobu la. dëgg la kon loolu ay benn lu bare fexe dañ ko ñoom juif bi nga xam juif ndaw su jigéen soosu nga xam ne moo ko joxoon poison bi ca gàtt ba ba nga xam ne gannaaw bi diggante bi yonent bi sama nit dëkkaat na fi waaye comme mu nekk shahid ndax shahid ba tey ci daraja yi yomal xiyaam yi la suñu borom bëggul yonent bi manqué benn daraja ñëpp saxal bi ci biiram waaye toujours ñu bëgg mu nekk shahid ne dafa toog ba après jot mission jeex ba mu xam ne ko xajatul wada bi mujjee aji xamal ne neneen xaw ma danaa dajante gi yéen fii gannaaw tey wala déet fekk boobu moo tax ñu tuddee ko aju tàggoo gi waaw boobu wane na def na xutba boo xam ne wane na lépp lu ko suñu borom santoon def na ko du ngeen réere ci gannaaw mukk du ngeen jàppee ci li ngeen wane na tàggoo na daal wane na kii boobu feebaragul kon ñun ay jàngaleem daal ay jàngale enseignement am daal amoon na importance loolu wax dëgg yàlla. waaw renseignement moom bëri na waar. waaw renseignement moom bëri na waar. mën na ndaw la ko daal. daanaka mu def mu sonnal la. kenn ku nekkul yonent adduna yooyu coono. ndax fonction bi bëri rek dafa bëri. dafa bëri lool. nabi la ñu ci koo xam ne du tàggoog boromam senn saa. yëg bi mu yëg boromam rek mën ñu def attanu façon yëg-yëg yooyu. te benn jëf wala benn jaamu du dox diggante nag beneen jëf wala mu faatal ko imaam la joo xam ne mooy jiite ci jàkk ji abadan waxtu wu nekk jàngalekat la boo xam ne fu mu toll mu ngi jàngale du toog du noppalu mooy xaw bi ji atte kat yi mooy atte bépp conflit bépp litige moo koy def atte mooy itam jullee ñuy dee faaw waarekat la boo xam ne fu mu toog mu ngi waare wax na saxaaba yi ne leen bu ngeen toogee may waare ni ngeen di mel fa seen xol di toll ci ngëm bu ngeen ko meree woon da ngeen àgg ci daraja yi di nuyoog malaayika yi ñu mel ni nit ñi ci yéen di nuyoog ñoom te loolu dem nañ ba àgg ca loolu boole daf cee boole nekk général guerre plan yoo xam ne Napoléon gannaaw daanaka junni at bi ñu ko appliqué te nga defee moo ko njëkk a sos Mohamed jiite woon na ko si junni at sallallahu alayhi wa sallam guerre te loolu lépp duggul ci école guerre amul entraînement wala camp de tir wala dara amul dana ci nekk mufti boo xam ne fu nit amee problème wala ñaar ñu warante ci moom la ñuy ñëw moo leen di départagé te nekk borom kër na ñëpp itam yor këram matal lépp dafa daan jokkale koor woor ba ngoon jot du dog daana woor ba ngoon du dog mukk kii daal dootu dog mukk taxaw na di julli guddi ba tànkam yu néew yi doo nelaw guddi doo nelaw bëccëg doo noppalu guddi doo noppalu bëccëg boole xiif ak mar ak coono ak naqar ak problème yi dul jeex ci sa bopp adduna bépp nga yenu ko julli ñëpp yaay responsable yéefar yëpp fu ñu toll di la fexeel ak di yàq li ngay def te nangu woo noppalu ndax yi la yàlla sant nga defe ko na mu gën a rek mun
ñëwee na ak mbindeef yi coono yoo xam ne gàddu na ko montagne yi gën a tuuti sax attan ko li doy na waar kanam xar kanam du soppi ku mukk ci li ñu ko def du mer mukk ngir jëmmi boppam bu meeree rek ngir yàlla loo xam ne lii rek dafa jëm ci wetu yàlla dafa naan ki man nit ñi di leen duma du jàmbaar kii jàmbaar mooy ki nga xam ne bu meree it moom boppam bëti jàll kooku moom danga ñu ko roy dem nañ ba sori ci yoon woowu wax nañ ci lu sori waaye kenn mënul àgg fi mu àgg kon nag moom daf daan waare ci tiiti yawmal xiyaam man yaakaar naa ne dina gudd ba nga xam ne du fi àgg ndax nee na bu nit ki fu mu toll bu daan waare doobaada ba bu duggee bàmmeel Abdullah ibn Mas'ud moo ko njëkk a laaj ne ko waaw ana fitnay bàmmeel bu ci njëkk mu ne ko laaj nga laaj boo xam ne kenn mësuma koo laaj ñaari malaayka yi laaj ba la ñuy ñëw malaayka muy wax roman moo njëkk a ñëw roman bu ñëwee moo naan ne bindal ba nga juddoo ba bi nga deewee li nga fi def lépp ak li nga fi wax mu ne ko aw ma daa mu ne ko sa taf li di sa bi mooy sa daa aw ma xalima sa baaraan bi mooy sa xalima aw ma këyit fu may bindee mu ne ko sa càngaay bii mu commencé di bindee loolu lépp ba mu àgg mu taxañ ko takkal ko fi boobu xalaat ne moom lay dekkiwaale bokk nag li nga xam ne doomu aadama bu nekk li nga jëf lépp dañ koy bind téere na boo xam ne mu ngi ci sa baat wa kullu insaan alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawmal qiyaamati kitaaban yalqaahu mansuuran mu xam ne tiisaayu bàmmeel kenn mënu laa wax na mu demee ndax doy waar roogaa nga barsàq bàmmeel baa ngi fii seen diggante am na liaison mel ne kee fii électricité yi nga xam ne rooga buñ ko naqee ci mbaree safara yu bax ñu ngi koy yëgee ci bàmmeel bi fii mu nekk donte bàmmeel bi ràpp na ba dara nekkatu fa itam nit ki li ko suñu borom sant lépp lu mu ci def te baaxul julli bi nga julli baaxul bu keroogee mel na ka yére yu ràpp tilim salte ñu taxañ ko sànni na ko julli koy naaw naan suñu borom waa ji sàggane na man nañ ko sàggane ni ma sàgganee waa ji toroxal na ma nañ ko toroxal ni ma toroxalee waa ji woyofal na ma nañ ko woyofal na ko dafa li nga xam ne daal daana ko waaree kenn mënu ko dékku moo tax saxaaba yi meloon noo xam ne benn mu def mënu leen a jot ci baax benn mu def mënu la ragal yàlla wala nga am daraja ci yàlla ba jege ko ba jege leen moom dañu naan sax xubbul xaw si maanaam lis ahlu tasawuf di wax kii yi fi jamono ñoom di saxaaba yi kenn ku ci nekk ñeen fukki daraje xubbul xaw si boobu wax ne dañ ko am ak yeneen yoo xam ne ñu ko ñoom li ñuy dañoo dafa bari waxuma la ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xiif di mar di sonn jaay sa lépp jënd ko yàlla waaye dañ daan dégg li ñu déggul ndax li daan xew ni di ko fekk lépp binduñu ko mën ñoo bind loolu lépp ndax li leer moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadisam bi ñu ko daataan bind jóge na fi ba am téeméer at ñaar fukk ñu soog commencé bind lim daal xam nga lu bari réer na circonstances yi bari dafa leen di xamal yu bari yoo xam ne nii xamuñu ko ndax circonstances yi fekkewuñu ko bu mën koo xam dégg waaye yeewute li nga xam ne ci diine su ngoon yeewoon nañu ko ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne asxaab yi kan nujum bi ay muqtadati sama saxaaba yi mel ne biddew yi yow mi réer tey tukki guddi mën ngay ginnee ku ngeen ci raw rek jub saxaaba yi ku ngeen ci raw rek jub wala day wane ne moom Seydina Mahamad dafa bawal ay enseignement yu doy waar wax dëgg yàlla waaw ku modeste la woon maanaam ku mën a toroxlu la woon ndax moom fu mu toll màggug suñu borom gi day teew ci xolam ba du gis dara ci boppam ak fi ko suñu borom teg yëpp mu xam ko nangu woon yëkkati boppam teg ci kaw kenn dafa daan wax naan laa tufaddiluu ala Yunus ibni Matta bu leen ma fab teg ci kaw yonent Yàlla Yunus ibni Matta Jonas fils de Matthieu yonent la woon day fekk li ñuy wax tawriya lay jëfandikoo moo di li ngay wax nit ñi dana am fu ñu ko teg fekk li ciy dëgg mooy la nga fas nga waxe ko nii nag bu leen ma fab teg ci kaw Yunus te mu gënul Yunus ba amul benn werante Yunus du ma doon la ilaha illa anta subhanaka waaw booba mu ngi bëgg a wan ne jàngale ne Yunus biñ ko sóobee ci géej gi ngaagal maanaam jën wu mag yi wan na ko
tëdd ca suufu géej gi mu boole lëndamaayu guddi gi lëndamaayu géej gi lëndamaayu biiru jën wi mu ne laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin mu bëgg a wan ne suñu borom amul béréb nekkul fenn mu bëgg a wan ne foofu Yunus nekkoon fa gën a xóot gën a suufee gënu la jege yàlla fam nekkoon moom ci mi'raaj bi mu rañaandee ba àgg ci xasaratul quds ba fañ ko joxee julli juróom fa xam ndéef mosu faa dem bi dul moom mu ne foofa gënu la jege yàlla fii Yunus nekk dafa bëgg a jàngale ne suñu borom amul place amul fu ñu ko mën a féetee fu ñu ko teg mu indi ci nag modestie boppam maanaam toroxloom wane ne bunum na fab teg ci ko Yunus maanaam ba ma àggee foofa coobaral suñu borom ak definam na mu ko neexee waaye nit mën na àgg ci maqaama moomu toll ci fu xóotaayu suuf fa Yunus nekkoon. est-ce que waaw dafa bëgg a war a ne yëpp jëfi yàlla. mu ne benn jigéen am doomam di tuuti gaañu mu ne man de du ma ko jooy bu leen soo ndax moom wala ngaanu àjjana xale bu dul amagul bàkkaar mu ne ko ku la ko wax. man de yonent laa bu suñu borom yónnee ci mbindeef waaye xam nga fu mu ma jëlee de. est-ce que dafa bëgg rek nit ñi bàyyi lépp ak yàlla kenn bañ a donc dara rawatina lu ñëwagul rawatina kumpa ndax bàmmeel kenn demul ci bàmmeel sa bàmmeel borom ba xam la fay xew. li mu wax itam ba tey maanaam yu sori laa am xaw ma fu mu ma jëlee ëllëg xaw ma àjjana ji ñuy wax daf ma yóbbu fu ko gën a kawe. ba li ñuy wax naan ni demkati àjjana yi daañu gis suñu borom daf ma yóbbu foo xam ne fu ma toll dama gis suñu borom ndax al maqaamul mahmud boobu nga xam ne moom la ko suñu borom jox ak bu nee xaw ma fu mu ma jëlee. man nekk xaw ma fu ma jëlee ci teral ak ci yëkkati ak ci màggal ak ci fooral waaye mu wan nit ñi ne leen nit ki kenn xamul loolu mujjee kenn xamul na ngay deewee kenn xamul fu la yàlla jëmee waaw mu jeex naka noonu benn waaw gis ne ko yaa xayra xalqillah yow ki gën ci mbindee fi yàlla mu ne kooku Ibrahima daal dina ko wàcc jox Ibrahima place boobu ak bi mu naan bu leen ni maa gën Muusaa ndax bu ñu ëffee buftu bi ëffu ñaareel bi sama bàmmeel fet ma jóg taxaw danaa seen maa njëkk a jóg danaa seen Muusaa mu jàppale ci peeri aras xaw ma daf ma njëkk a dekki xaw ma dañ koo fay xam gëm xamoon ci tuuri Sinaa ba muy laaj suñu doon naa la gis wala wala dañ koo fayee loolu xaw ma lu tax yooyu yëpp teewul bis ba nga xamee ne saxaaba yi dañoo bëgg a xam lu wóor boo ko laajee nag du la réeral mukk mu ne ko yow yaa gën wala Ibrahima moo ne ko gën mu rusa wax bàyyi ba ngoon mu ne ana awwalu shaafiin wa awwalu mushaffiin man maa ki njëkk a ramu di ki njëkk a may ndigal a ramu sifaatul kubra man la ko suñu borom jagleel di ko tàmbalee ca aadama ba ci yonent yëpp yawmal xiyaam ci sama suufu drapeau la ñuy nekk man maay sangub doomu aadama yëpp yawmal xiyaam waaye du ma damu al maqaamul mahmud moom lañ ko jox àjjana araam na ci ku ma doon feeg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ubbiwul dugg wala moo ubbi bunt bi est-ce que mu di nit ko nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala allahu laa yastahyi min al xaqi walakin bëgg na ko fonk na ko rus na ko yëkkati na ko jàngal na ko ba mu raw ñëpp dañuy wax ne sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk li ne bu muy rañaan dafa dem ba àgg ci lu mel ne garab bu nga def nii moom mook Seydina Jibril ñu noppalu fi ñu fekk ci lu mel ne ñaari tàgg Seydina Jibril toog ci tàgg mi mu toog ci tàgg mi ci des raf-rafu laalaa naa wut si leen Seydina Jibril xam moom raful sax mu ne booba laa xam ne Jibril dama ëpp xam-xam ndax dafa xam lii ñëw te man xaw ma ko lu tax sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñetti melo yoo xam ne daf koo soppiku ci bi guddi rañaan gi bi mu nekkee ci adduna bi ci kaw suuf lu mu gis di ko xam Jibril la koy laaj ba mu dem ba ci ñetteelu asamaan si ba foofu bi mu ko weesoo lu mu gis ni ko Jibril xamee la koy xamee ñu dem ba lu mu gis moo ko gën a xam Jibril ñu dem ba Jibril bu avancé tuuti rek leer yi lakk ko ndax attanu ko Muhammad dem sallallahu alayhi wa sallam ba àgg fu bindeef mësul àgg. est-ce que xanaa moom de kon génn addunaam yëngu na jamono de. trop sax. yonent bi alayhi salaatu wa salaam génn addunaam dooroon na waar ndax saxaaba yëpp dañoo jom woon seen xel réer ñu mel nag ñu dof. Omar mi si gënoon terrible. dafa doon arrangé nit ñi di coow naan ñu naan Muhammad dee na te Muhammad dafa def na Muusaa defoon dafa seeti boromam daf ko jox rendez-vous am naa yaakaar si ne bu dellu see ñu naan dee na daañu dagg seen i tànk ak seen i loxo di wax di coow daal ay wax yu amul maanaa
Sidna Ali moom toog mënatu la jóg ndax tiit. Sidna Abubakar nekk foon bi mu accès daal di bëtt mbooloo mi àgg ba fi ñu ko tëral mu muri kanam xool ko daal di seede naa ci borom ne faatu gi suñu borom dogal ci moom def nga ko. daal dikk ne Omar bi ñaan ko wër. Omar ndànk Sidna Omar faaliwu ko benn dégg ko. mu tàmbali taxaw fee daal tàmbali wax nit ñi wecc Omar ñëw mu ne leen ku doon jaamu Muhammad day Muhammad jóge na fi ku doon jaamu yàlla nag yàlla moom day dund te du dee mukk xanaa jàng lu woon ci alxuraan moom Muhammadun ila rasulun qad qaala min qabli rusul afayma tanquduna qalbakum ala aqabikum ila axiri lam jàng innaka mayyitun wa innahum mayyituna summa innaka xaalat in rabbukum taxtasimuna boo Omar déggee noonu la tànk yi mënatu ko téye mu detteelu comme ni Sidna Ali def bis boobu jullit ñi ñu ngi mel ne xari naar yi ñu ñëw nga xam ne ci lëndëm wax set ngi dem ba ci suufu garab gisatuñu dara kenn xamul fu jëm gisuñu keneen di sàmm nit ñëpp seeni xel tàggoog moom muy xew-xew bu rëy boo xam ne rëy na rëy goo xam ne ñoom ci seen bopp amul lenn lu ñuy xalaatati gis nga arab yi ni mu demee comme Abu Bakar dafa ànd ak xelam moom lu rëy dafa ànd ak xelam dafa am benn ci gaaw yi arab yi ko daan wax naan Abubakar moom ndongo la rek rek yow da ngay li tubaab yi bind te doo xàmmee Abubakar bi wax ndongo la de Omar mi nga gën a naw Abubakar rek la gën a naw yaakaar ne Omar la gën a xam Abubakar yaakaar ne Muhammad rek la gën a xam Abubakar da ngay seet ne Sidna Omar fu mu jaaxle ci Sidna Abubakar lay dem fu mu jaaxle rek ci moom lay dem bu dul yonent bi ci moom ci Abubakar rek lay dem gis nga ko sulhul Hudaybiya boobu gis nga ko ci xew-xew yu bari yoo xam ne ci moom lay ñëw danga di am ay xalaatam yoo xam ne même ci yonent bi sax bi nga xamee ne xare nag Badar ba noppi ba jàpp jaam yi te suñu borom di leen ci yedd yonent bi sax daf leen a laajoon laaj na Aliou laaj kii Saad ibn Muaaz Omar Abubakar ñëpp laajoon na leen xalaatu Omar mooy li jub moom ci la suñu borom d'accord yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu waxee Omar Abubakar Saad daf leen niraleeg ay yonent kenn ku ci nekk maanaam ay seeni tempérament ndax kii dafa ne yéefar du mbokk nañ leen rey ñoom ñëpp dégg nga kii ne matt mi ci xur yëpp nañ ko dajale lakk leen kii ne ay mbokk lañ nañ leen laaj dégg nga ñu jotu bu ko defee alal jooju ñu dimbalee ko lislaam xëy na yonent bi sax bi muy wax naan bu fekkoon mu ngal jóge woon asamaan Omar rek wàcc dina lakk Omar rek a ciy mucc ndax li mu wax ne nañu leen rey Abubakar mi nga xam ne moom yonent boo bokk xalaat ne nañ leen jéggal laaj leen alal suñu borom d'accord ci yedd na leen bu metti Sidna Saad ibn Muaaz moom li mu wax lakk bindeef moo daganul rey lakk yàllaa ko jagoo mun nañ dajale matt mi ci xur bi dégg nga taal ko lakk leen ci moo tax yonent bi sax xam ne Omar rek ci mucc bu ndigal ñëwoon waaye bi nga xam ne jóge na fi saxaaba yi yàggul ñu dal di delloo si seen xel ñu delloo si seen xel ñoom ci seen bopp waaye ñeneen ñi ci des yeneen réew mi xam nga yonent bi sax xam ne préparé woon na ba tey xeex bu kii loolu maanaam armée bu war a dem Byzance waaye meneen mbiriti xew ñeneen ci sud bi ñoo xam ne dañ leen daan laaj asaka ñu lànk ne asaka yonent bi dong ñoom lañ ko laaj loo moo ko wax bi ñu jox suñu Abubakar am ñaari problème foofu pour ñu ñoo nañuy xeexee ñoom te ñu ngay jullee di war asaka ji rek lañ bañ a joxe xale bi nga xam ne ñaar fukki at la am ñu bëgg koo jiital ci armée boo xam ne Omar a nga ca dégg nga ak Abu Ubaydata ak Saad ibn Abi Waqaas ñooñu yëpp nga ca ak ñeneen ñu mag ñi nañ koy defee ak Ousmane yooyu di problème yoo xam ne Aboubacar hésité wul dafa dal di rek décider résoudre problème bi dem xeexee ñeneen waaye nee na du ma tekki mukk drapeau bu yonent bi takkoon booba Usaama dal dem xarit ñoom yàlla jox ko mu am victoire dellu si Aboubacar ñetti at yi mu fi am ñu yonent bi sama daan doxale daf koo doxale ba nga xam ne amul dara lu wàññi ko lu dul di yokku moom ñetti at la toog ci xilaafa gi. waaw am lu tuuti wala lu manqué tuuti waaw lu mat tuuti Seydina Omar moo fi yàgg moom nag moo def gis nga moom ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam formé ci surtout politique dafa fooroon ba day quoi les 100 maanaam américain boobu bindee ñi gën a influent ci adduna te mu def ni Mohamed mooy numéro 1 lim na ci Omar
Seydina Omar. waaw ni Seydina Omar. ci ñi gën a influence ci adduna ci nit ñi. xam ni fan moom gaa après Mohamed sallallahu alayhi wa sallam stabilité la ci teg. parce que yonent Yàlla Isa xaw ma 3e la xaw ma 4e. ay kii moom sore na. Karl Marx sore na. dégg nga Napoléon ñoom ñëpp sore nañu. waaye ci maa ngi livre bi sax. waaw incha allah kon nag xanaa ñu daal di yem foofu rek. waaw xanaa ñu seet rek foo conclure. waaw. li ma conclure moo di delluwaat ci sallallahu alayhi wa sallam rek. ak am njàngaleem. yi mu daan yi nga xam ne mooy valeur moralu doomu aadama. nga xam ne nit ku ko am rek am nga valeur koo xam ne ñàkk nga ko rek amuloo solo. li ci jiitu mooy ragal yàlla. ragal yàlla xam ko ba noppi yaru lislaam mooy am yërmande moom lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonkoon lu mu jàngale ba tàyyi la nee na képp ku yërëm donte picc mu ñoree la nga yërëm ko suñu borom dina la yërëm la ñu ci kaw suuf ka ca asamaan maanaam suñu borom yërëm leen naka noonu ku tabe la woon ay mayam daf daan dotti du denc dara te may dafa bokk ci tabe dafa bokk ci liy jëriñ bindee fi ak xeetlee te jëriñ bindee fi suñu borom dafa ne almaalu maali wal axniyaa wukalaa wal fuqaraa iyaali fa in baxle wukalaa ala iyaali adaqtu ndakaani wala ubaali suñu borom nee na moom alal ñi ko war daf leen koo dénk rek ñu ñàkk njabootam lañu ñu ma dénk alal ji buñ ci nawee ba jëriñoon ci nga xam ne ñooy sama njaboot dana leen mbugal te du ma faale seeni jooy léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jàngalee yërmande jàngale tabe jàngale na ngay dëkkee ak sa moomi doomu aadama ak lu ñu mën a doon wattandiku tooñ nga laa biir te nga maandu boo maandoo doo tooñ te lu bari ci ay mbugal ñàkk a maandoo koy indi sa digg ak yàlla leneen la yàlla mën na bale lu ne waaye ñàkk a maandu moom ci nga dëkkal ngay loraange joo xam ne diggante jëw dara yeesu ko moo bokk na ci li gën a bon ci bàkkaar yi gën a mag ndax day lakk sa ay jëf yu baax yi nga jëfoon naka noonu rëy day yàq jëf kenn mësul a gis lu bon ne rëy ndax rëy moo alagoon iblis yépp comme conclusion rek la ñu bari du ci xaj rëy wax lu amul itam xol bu ràpp moo koy waral ci nit koo xam ne dafa am lu ñuy jënde ndax tubaab dafa ne nit du fen lu ñett yi benn orgueil wala ragal wala bëgg ñett yooyu mooy tax nit ki di fen yooyu yëpp nag boo ragalee yàlla dëgg doo ko def da ngay dal di boo ragalee yàlla yëpp yooyu dana dañ ci yow te kon li ngay wax dana doon dëgg nit ku dëggu mooy doon ki nga xam ne mooy doon xaritu yàlla ndax loo mën a mel te dëgguwoo ak qualité yoo mën a am rek du am solo parce que bu ñu ko seetee ñàkk a dëggu gi daf ci dal di yàq lu bari nit ki itam ku mën a jëriñ ci mbokkam na ko jëriñ ku ko tooñ bu ko mënee na la baal ndax baal lu am tuyaaba la boo mën la baal dañu ne bay fayu na nga yem ci lu toll lam la tooñoon alquran daf ko wa in aqabtum fa aqimu misla ma uqibtum bihi te nit li gën a bon ci moom muy toppatoo ay bi jàmbur wacc ay ayibam moom te ki ngay toppatoo ay ayibam mën naa am yaa ko gën a bari li foofu ay ayib moom mu téye ko xam ko ne pat yow nga xam ko di ko wax nga boole ñaari ayib boole sa ayib bopp ba noppi ak di lëñatu ayib bi keneen di ko wax ngir bëgg koo weer yooyu itam lu ñaaw la li nga xam ne itam mooy nga wax nit lu ko naqari wala nga def ko ci teewam nga xam ne mënuñu koo tuddee jëw waaye ak tooñ la benn da nga koo yab wala da nga koo bañ ba mënatu ko yooyu yëpp ba tey moom it ci xol bu ràpp la bokk ndax day sabab ak noone day sabab ak mbañeel te jullit ñi képp ku leen di féewale suñu borom dafa lay rëbb ki nga xam ne mooy dajale jullit ñi di digal kenn ku nekk lu baax ñu nekk benn kooku kuy jihaar la ko xam ne day dekki ànd ak yonent yi ak siddiqoon yi ak shuhadaa yi kon li nga xam ne moo gën a am solo rek mooy bu ñu fab suñu adduna jiital ko topp ko rek lépp lu ñu koy yàqal ñu bàyyi loolu lu mu baax lépp lu ñu koy defaral ñu def ko lu mu bon ñuy fàttali ko ne ëllëg dana ñëw fàttali ko ne dee ngi ci suñu kanam te kenn ku nekk da nga wéet da nga toll ci sukuraat da nga ca nekk ba jóge ca wéet ci sa bàmmeel te sa jëf rek la cay fekk boo si jógee ba dekki bu keroog yowmal xiyaamee buñ ëffee bu fi ëf bu boobu
doomu aadama yëpp jóg toog ci seen kaw yi bàmmeel lëndëm goo xam ne doo kenn du gis dara junni at daañu ko fa toog soo ko jóg taxaw fëgg seen bopp jëm ca béréb ba kenn ku ci nekk booy dem sa jëf moo lay leeral yoon wi ngay jaar te ràbb yi ak pousse yi ak ponte yi lancet yi yëpp nekk ci diggante bi kon kuy dund rek am nga lu la doy mooy fexe lu la musal ëllëg te nag nga wan suñu borom sa ñàkk kàttan di ko ñaan moom mu dimbali la mënal la li nga xam ne moo lay jëriñ ni nga dindi sa tële xiir la ci lu baax itam di jéggal la asalaamaaleykum